ak jamm ci sen télévision mu rabitou ni do rek xibaar yi lu ci gëna fess Anjitu rew Mali bi won jël na raw gaddu gi ci ginaaw gi ñu doona amalé ay jongonté jité rew ci rew pa Mali akurel gi mbé parti politique yi bokku ci kujji gi ci rew mi ngi oté parti yi bokku ci kurel gi ñu ñëw gëna fessel seen taxaway ci jongonté ay ñuy sentu ci rew Oul Amat xamal na ci bi ray kaddu ne ci jamono yi dañu taxaw tém ngir bokku ci jongonté yi ngir mëna jëlé rew Mauritanie ci luy jankontel mbokk yi dal leen ko jamm ci sen télévision mu rabitoun tay lu gëna fess ci xibaar yi bokku na ci ciorewu Mali fofu lé ñu doona ma lay fan ci ginaaway jongonté jité rewma ki ñuy wowe IBK doono na jitum rewma jël na raw gaddu gi ci jamono yi ci rewma ñu andak Babacar Fall ak ay léral ci Mali jëwriñ juñ fa denk walup dekk way Mohamed Arr Erlaf fessel na tay ci suba ci radio ak télévision bu Mali ni Ibrahima Boubacar Keïta mi jité won rewma mo jël raw kaddu gi ci ñaarelu ko patch election ñu fa don amal ci résultat yi nga xamné joxé nako xamlé na ni Ibrahima Boubacar Keïta amna lu tollu ci juroom ben fuk ak juroom ñaar ci témèr bo jël njitum ko jéga Soumaïla Cissé amna fanwer ak ñaar ci témèr bo jël buñ ko mëngilé ak patch mu ñëk mi ci élection yi danaka Ibrahima Boubacar Keïta mi jité won rewma mo jitu won ndax amna lu tollu ci ñeuf fu ak ñaar ci témir bo jël ci biir ñaar fu ak ñenti candidat yi doon xëccu jité rewma waye njitum ku jëge Soumaïla Cissé bañ na ba teud na résultat élection yi laat ñukoy fessel naka tay ci fuk ak juroom bëlu lu fan ci wéxu ko bi ñu né ginaaw mu xum yi nga xamné wax na né amal nañ ko ci élection yi candidat yi nangul résultat yi ñu fa fessel jamono ji nak may nañu leen ay fan yu neew ñu indi seen recours ci ëttuk atékay ba ci fatali fanwer ak ñent ci témir bo jël ci Dominique Mali ñoo bokkon ci élection ñu fa doon def muy tolok juroom ñetti million wu doomu adama Babacar Fall ci ta gëreum ñeenala dañuy delu ci rewu Mauritanie RFD mom fessel na ci biir ay kaddu ko ko li di wuyu ci turu Mohamed Oul Mahmoud xamé na ci biir ay kaddu ne ci jamono yi ci rewu Mauritanie rew mi da fay jankontel ay tolof yu metti yo xamantene ni ci walu kom kom wanti tamit ci poilu politique mom moko waral la ci biir gogulé nak tokay mu amal ci janno ka taskatu xibaar yi xam la ne mom ci jamono yi taxawayam mom moy taxaw tém bokku ci jongonté yi nga xamantene ni ñu koy sentu ben fan ci wéru septembre ci réwmi ngir mëne jëlé réwmi ci tolof yi nga xamantene ni amu koy jongonté ci ndaw gogu leena ñi déssandé na wula mat yëkëti ni tamit ay cadeau yo xamantene ni daf ko jaglél kër guñu jaglél lépp lu jëm ci walu jongonté yi ci réwmi ñu dippé ko ci nasran seni ci bi ray cadeau la xamlé né kër gogu lé di seni ci bir réwmi dafa taxaway go xamantene ni du lén na lo xamantene ni jëm na ci walu yoon am hormal yoon amal nako wanté tamit gis nañu né kër gogu lé dañu jël teunk lépp lu jëm ci walu dëgg ci walu jongonté ci rewmi mu xamal ci bi ray kaddu ne ni keur gi di seni ci bi rewmi dafa laj ci waref gi nga xamantene ni waron nako amal ci taxaway yu xamantene ni ci rewmi mu mo tax ñu tek ko fi akër guñu denk lepp lu jëm ci walu jongante yi seni am ñom fessel nañu lim go xamantene ni moy limu parti yu bokku ci jongante yi wanti tamit limu parti yi nga xamantene ni ñom ñoo nara sumbu ci jongante go ko xatu ñuy sentu ci biir rew mi gogulé lim nak ñu fessel ko ci seen site internet ni lim gi tollu na ci témèr ak juroom fukk ak juroom ñenti parti yo xamantene ni ñom dañu bokku ci jongante go ko xatu ñuy sentu ben fan ci wéru septembre ci biir rew mi wanti tamit gogulé jongante ñu jaglél conseil régional yi tamit lim gu tollok juroom ñent fukk ak juroom ñent ñom bokku nañu ci ay parti yi nga xamantene ni samp nañu seen ndënd ngir mëna bokk ci gogulé jongante muy xibaar yi nga xamantene ni keur ku ñu dippé sini xamlé nañ ko seen site internet go xamantene ni ay fan ci ginaaw nañ ko fessel def ci lépp lu jëm ci jongante yu ñuy sentu
partout ci réew mi wanti tamit bép xabar ko xamantene ni soxal na askan bi ñu bëgg ko xam ci jongante yi ci google site www.seni.mr fofu lé nañ ko fay fësele ci nouakchott le ay cœur yi nga xamantene ni ci réew pa sahili nañu bokk di yëngu ci walop chambre de commerce ak industrie nañu amalé andaje go xamantene ni dañu doon waxtané cœur yi ñu dipé chambre de commerce ak industrie bu juroomi réew pa sahili ci biir waxtané go xamantene ni ci Kenya nañ ko doon amalé nañ doon waxtané teureulin yi nga xamantene ni dina yobé cœur yi nek ci juroomi réew pa sahili ñu soxali ko wanti tamit ñu amal teureulin yo xamantene ni dina len yobbi ñu taxawu yoyu le keur ci biir juroomi rew yi wanti tamit amal ay jego yo xamantene ni ci walu kom kom dina gëna taxaw fofu le ci juroomi rew yi ci mbotay go xamantene ni ñu ko doon amalé ci Kenya ñu fësele teureulin gi nga xamantene ni ñom fësel nañ ko ci jamono yi ngir ñu mëna waxtané lepp lu jëm ci walu chambre commerce ak industrie yu baye ko ci juroomi rewup saheli mbotay mi ëmb rewup afrique yi and ak CDAO amal nañu taxaway go xamantene ni ci jamono yi ci rewup mali fessel nañu ne ya fofu li ñu doon amali ay jongonté jité rewuma amal nañ fa saytu wanti tamit taxaway gi nga xamantene ni ñom gis nañu ne lepp jaar na yoon wanti tamit keur gi yor lepp lu jëm ci walu jongante yi ñom saytu nañu wanti tamit amal nañu ay taxaway yu am solo yo xamantene ni taxna ñu def lepp lu jëm ci seen kem katana ngir mëna jaaré yoon jongante yi nga xamantene ni ño fa doon am ci bi xey kaddu yi tamit nañu fessel ne li langu politique gi bokku ci ku jigi gu rewup mali di bañ résultat yi nga xamantene ni jotna genn fofu le ci rewuma du len lo xamantene ni yoon mayna len ñu and ci ndax te ci seen gis gis ak taxaway yuñ fa amalé CDAO ak mbotay mi ëmb rewup afrique yamal nañu fa taxaway go xamantene ni némé ko wuñu benn yoon len lo xamantene ni jëm na ci lu jaaxul yoon ci anam yi nga xamantene ni ñu ko doon amé li nga xamantene ni moy jongonté jité rew yuñ doon amalé fofu le ci rewup mali rew Maroc delu sina ci mbotay gi ëmb rew Afrique ci ginaaw gi nga xamantene ni ayat ci ginaaw dafa gennon ci gogulé mbotay fi nga xamantene ni nañ doona amalé gogulé ndajeb ko waxtané keur gu ëmb rew Afrique fofu lé nañu fësele senib dugat ci biir gogulé mbotay ci ginaaw bi nga xamantene ni ay wër ci ginaaw la rew Maroc mom fësalon dugatam gi xamantene ni mi ngi ko doona sakku ci naw lolé ci mbotay mi ngir mëna ci duggu gogulé nak duggu fessel nañ ko ci waxtaan gi nga xamantene ni mbotay mi ngi ko doon amal ci Kenya ci fofu li nga xamantene ni ñom ñu ngi fa doon waxtané teureulin wanti tamit walu kom kom ak lekkelo ci seen biir ngir mëna soxali rewu Afrique yi fofu li nañu amalé xibaaré ni rewu Maroc duggatuna ci biir mbotay mi ñu dippé Union Africaine mbokk yi dañuy tejé xibaar yi ak Amnesty International amal na fessel ay cadeau yo xamantene ni daf ko jaglél ci pencu patiké gu kawé gu ci réewu Sénégal xamlé né ci réewu Sénégal nak ci ginaaw bi nga xamantene ni ñu fa doon amal ay procès yi nga xamantene ni fofu lé dañ ko fa doon atté ni doon ay procès yo xamantene ni du lén lo xamantene ni yoon tonk na ko ni amal nañ ko ci ginaaw bi nga xamantene ni ñom fessel nañu né yoyu procès bu ci gëna fess bokku na ci bu Khalifa Sall bi nga xamantene ni mom moy maireu Dakarou wanti tamit bokku ci ndaw yi nga xamantene ni dañoo samp seenib ndënd ci jongonté jité rewma ci atum ñaari junni ak fukk ak juroom ñent ci ginaaw lolé ñu xamlé ni ci yoon limu mayé ci aduna waxangal kepp ñu tënku ci du lenn lo xamantene ni procès yoyu lé ci rewup Sénégal tënku nañ ko ci ñu xamlé yi tamit amna ñeneen yi nga xamantene ni ay jihadiste nañu fofu lé tamit ci anam yi ñu neen atté du lenn lo xamantene ni yoon tënk nako ci aduna waxangal kep dañ ko défé ci nu mu neen nexé bu ci mujjii tamit di ki nga xamantene ni mom di dom ci njitu rew mi won ci rewup Sénégal di Abdoulaye Wade koku le di woyo ci touru Karim Wade tamit ñu xamlé ni
anam yi nga xamantene ni ya fofu li ci rew Sénégal atté nañ ko fa du benn anam go xamantene ni teunk nañ ko ci yoon li mu tek ci lu bobu le wal ci aduna wërëgal kep muy ay cadre yo xamantene ni Amnesty International metti lu nako bis nako tay mbokk yi dañ leen di fatalé lu gënon na fess ci xibaar yu fi jotta faram faati anjitu rew Mali bi won jël na raw gaddu gi ci ginaaw gi ñu doona amalé ay jongonté jité rew ci rew pa Mali akurel gi mbé parti politique yi bokku ci kujji gi ci rew mi ngi oté parti yi bokku ci kurel gi ñu ñëw gëna fësseul seen taxaway ci jongonté ay ñuy sentu ci rew Oul Amat xamal na ci bi ray kaddu ne ci jamono yi dañu taxaw tém ngir bokku ci jongonté yi ngir mëna jëlé réw Mauritanie ci luy jankontel Mbokk yi jangeen jëf ci téwlu xibaar yi ci sen télévision Mourabitoun dina ñaanal fanane jamm ci diko sakku ci yeen